waaw ndeysaan daaray Noorul Xadim Ahmadou Ndoumbé Xabaan moo addu indil leen thème du jour di kadduy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine may sa bigge Kumba Fall ma déggeen dem ba ko dëgg baay Lalla Fall ndeysaan moo wax juwee ji daan ne jàng de baax na lool dana tax loo gis xam ko waaye liggéeyal Serigne Touba de baax na lool ndax dina tax loo bëgg am ko ma bëgg nag Baye Fall ak Yaay Fall yi kàngaam yi borom kagu yi ngeen génn ñu waxtaanu waxi maam Cheikh Ibrahima Fall ji ndeysaan xool nag lan ngeen ci jàngee lan ngeen ci gis ak lan ngeen ci xam micro ouvert ayca thème du jour baa ngi noonu. waaw jërëjëf Ahmadou Ndoumbé Xabaan ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax a baax di wax ne liroon nañu tey nga indi thème du jour boo xam ne bii bu am solo la muy waxi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina buntu yoon wi te ku ne xam ne ker doon naa commencé ba xat ne leen maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina adduna am na njàngale moo xam ne bii defoon na ko laataa muy ñibbi laataa muy mu nuy dëddu njàngale mi nga xam ne defoon na ko su fekkoonte ne Sénégal dëgëruñ bopp wala réyuñu wala nekkuñu maanaam di kenn ku ci nekk di def li ñuy def muy contre goo xamante ni gii foo siyaarewul rek jàpp ne maanaam foofa mbir ma néew fa maam Cheikh jàngaloon nañu àdduna ba pare xamaloon nañu problème bu ci nekk li koy réglé lii ci ndaw ñi lii ci jigéen ñi lii ci mag ñi lii ci kilifa yi lépp leeraloon na ko ba pare njàngale mooma nag buñ ko jëloon di ko doxee kon duñ am problème ndax kat maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moom dafa nekk koo xamante ni kii suñ borom la soob mu nekkoon aji koo xamante ni kii aji kuy xettalee la li tax ma ne aji kuy xettalee suñ borom la soob mu andil ñu Cheikh Ahmadul Khadim def li muy def ci moom nga xamante ni bii moo war a xettali àdduna war a xettali àllaaxira waaye nag da koo nëbboon ba ñu bari xamuñ ko woon waaye maam Cheikh la suñu borom defoon moom mooy ki xamoon niñ mën a jariñoo ci Cheikh Ahmadul Khadim mu ñëw fexe ba feeñal ko bu ñu baree bari maanaam jariñu ci Cheikhul Khadim ne bu doon toon loolu kon mën naa am ñu ci baree bari lañ ca am duñ ko ca am moo tax mag ñi nga xamante ni bii dañoo nekkoon ak moom ci ron ku tedd gi Cheikh Ahmadul Khadim ñu ci bëri wëlëranteeg moom soppanteeg moom lool bëgganteeg moom te am na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne sax xam naa loolu danaa ci posé benn question boo xam ne bii dama koy sàkku ci Serigne Sidi Bara Diène Noorul Khadim mu wër kilifa yi nga xamante ni bii dañoo nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ci nekk am na ay bayit yoo xam ne bii def nga ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon loola damay jàpp ma ko koy ñaan saa bu ko jot gi mayee mu fexe ba andil ñu bayit yooya ngir ñi nga xamante ni bii ñoo jamononte woon ak maam Cheikh amoon na ay bayit yu ñu defoon jëmale ci moom ku ci mel ni maam Moussa Ka ak sëñ Bay Jaxateeg ñeneen ñi nga xamante ni bii kenn ku ci nekk amoon na ay bayit yu mu defoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jàmbaar jooju waaw xam naa may ñaan nag xam naa ñu ci biir ñoom it kenn ku ci nekk rek mu dugg xam naa dugal ci kàddoom ci thème de jour bi ndax léeg-léeg am na ci ñoo xam ne bii xaw a jot gi mooy xaw a manqué waaye li mu wax noonu mooy jàng de baax na kuy jàng loo gis xam ko wala lépp loo xamante ni bii digle la da nga ko mën a xam lépp luy ter tamit da nga ko mën a xam waaye dafa am nag lu gën a gaaw mooy képp ku liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loo bëgg am ko loolu kon dafay wane ne maanaam day mel ni nga am loo xamante ni bii da nga koo bëgg di xool fan ngay jaar ba am ko di xool léegi lii kat ñi ne da nga koo boo ko bëggee da ngay dem wuti nangam ci am koom wala nangam ci alal dog koo mën a am waaye mu mel ni kuy liggéey si Ahmadul Khadim day mel ni maanaam ki nga xamante ne kii mooy yore li ñuy jaay bu fekkente ne da ngaa fexe moom ba doon nitam doon waayam mu xaritoog yow wala mu boole la ci boppam ñee moom bu ñuy wuti dem di liggéey loo xamante ne bii maanaam dañ koy jëndee lañ bëgg moom bu ko neexee moom day yëkkati li nga xamante ne bii ñee dañuy wuti xaalis pour jënd ko moom mu yëkkati ko may la ko
loolu mi ngi mel ni ñi nga xam ne dañuy jàng yaakaar ne lu ci bëree bëri ci li nga xam ne moom la suñ borom di jox di may góor yàlla yi waaye képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyal Cheikh Ahmadul Khadim loola moom da ngay nekk ci la ngay liggéey ba fa nga nekk fa la koy tenke teg ko ci sa loxo nga xam ne kon liggéeyal Cheikh Ahmadul Khadim rek moo wóor. ba tax na sax booy xool ci histoire Serigne Touba bi nga xam ne bii mi ngi doog di feeñ te ñu ci bëree bëri xamuñ ko woon lool ba mu demee ba ay jamono mu am yónnante bu mu doon yónnee ñu bëree bëri booba xaw na tayal ci yónnante ba booba su ma juumut Serigne Ibrahima Sarr Njaañ moom ma nangu woon a dem ca yónnante ba gis nga ba mu jëlee yónnante ba di ko dox ña fa nekkoon di jàng ngir ba ñoon a jël bind moom ba mu demee ca yónnante ba la ko suñ borom won loo xamante ni bii ña nekkoon di jàng ngir bañ a jël bind ñoom amuñu woon jagle gu mel noona mooy ñi won la alliway mahfoos te loola lépp mooy nekk gu mu nekkoon ci ndigalu Serigne Touba moo ko may loola. ñi nga xam ne bi dañoo nekkoon ci jàng ak yu mel noonu gis nga ñoom dañ doon bañ a tëb bind ngir bañ seen morom raw leen waaye moom daa génn rek far moom ñoom ñee fañ doon njëkkante pour ba fa àgg mu mel ni moom dañ na ko cas rek cëppeel ko foofa. xam nga ne koo xam ne kii da ngay xëntewoo di jàng ngir di gën a xam suñu borom moom ñi wan la àlluwa mahfoos kon mel na ni nga bëggoon a dem Màkka di siyaare ji far Kaaba ga fekk si la kon loolu mel na ni kon liggéeyal Serigne Touba wala nangu ndigalu Serigne Touba rek moo ko may loola. kon daal li maam Cheikh wax rek noonu la képp kuy liggéey daal képp kuy jàng loo gis nga xam waaye kuy liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba loo bëgg da lay fekk fa nga nekk loo bëgg da lay yomb koo bëggal mbir mu yomb ko koo yéene mbir mu am ko kon daal liggéey Serigne Touba moo wóor yàlla nañu yàlla saxal ci liggéeyal Serigne Touba abadan ndax ci la lépp daje ci aw yiw. asalaamaaleykum waa daaray sàkku xam-xam ma dellu si waat rek maam Cheikh Xuma di rafetlu thème bi lool am na solo lool ndax Cheikh Ibrahima moom kenn ku ne xam na ko wax dëgg yàlla ay waxam moom lim ni sëñ Bay Jaxate sax wax na ko nee na yéen ñi baax lu ngeen di ñëwee ñi jàng moom am na solo waaye mbaax rek lépp mbaax rek la ëmb njàng moom mbaax rek la ëmb mënoo loo ko def mënoo génn mbaax loolu da ci am solo lool moo taxit xam nga Cheikh Ibrahima moom maanaam daa matale woon moo tax mu wax ni maanaam liggéey daal moom la gën a gis te liggéey mooy lépp moo taxit ñoo ngi rafetlu thème bu baax a baax xam naa gars yi bu ñëwee dinañ ci gën a génne xam-xam xam naa ñoo ma cëpp xam-xam moom waaye xam naa daal nit moom mbaax daal mooy lépp daal baax moom kenn ku nekk moom la bëgg ku ko def nag moom am nga lépp ku ko ñàkk nga lépp waaw ñoo ngi siyaare ñëpp nag. di jaajëfal bu baax nag sëñ Daam Dumbe ak Ndaamal Daaru macha allah ci thème bi ñu indi ba kenn ku ci nekk man cee génnee xalaatam mu nekk lu ñu mën a jariñoo fa tabaarakallah may tàmbalee rek ci ni Serigne Touba ci boppam la yàlla jox lu mu joxul kenn te moo ko firndeel ilaya xaadallahu maalam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ci biir loolu ngay fekk ci moom ay jëmm yoo xam ne bu ñu jëfee nga ni iskay waaye cey bu ñu waxee jaaxal borom xam-xam yi ak borom xel yi moo tax Serigne Touba ni wali xaada ahbaban bihim ushiru nuska yàlla moo ma wommatal ay soppe yoo xam ne ci lay feeñal samay kéemtaan mag ñëpp boo xoolee seeni jëf seeni melokaan seeni wax yépp ay kéemtaan la maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñooñu la bokk dafa amee philosophe boo xam ni ci alquranul karim la ko royee mooy buy waxut ak borom xam-xam yi wala ñi jàng waaye dafay wax ak borom xel yi te loolu métatu alquran la alquran bari na lool lu muy wax li ulil albab li xaw mi di yaqiloon et cetera wax ji ci mooy jàng baax na lool ndax dina tax loo gis xam ko waaye liggéeyal sëñ Tuubaa dina tax loo bëgg am ko wax la ju làmboo baatin fa tabaarakallah ndax liggéeyal sëñ Tuubaa li muy baax
liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ci gën mooy nga liggéeyal ko ci xam-xam kon am na lum la bëgg a joxañ waaye itam liggéeyal Sëriñ Tuubaa ca la nga koy liggéeyal fekk na loo xam la maanaam loo maîtriser la loolu itam beneen njariñ la kon nga gis ni baat boobu mooy li boole lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam boo ci delloo da ngay gis ni sëriñ bi dafa bëggoon lool alquranul karim te alquran mooy ndey xam-xam yépp kon boo koy liggéeyal ci xam-xam ci alquran ngay tàmbalee jaar ko ci xasidaam yi doog a ñëw nag ci yi nga xam ni moo xew ci jamono fa tabarakallah maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la ñu bëgg a wan ni la jàng baax na lool waaye jàng loo xamante si ni dina la yóbbu ci sa objectif maanaam jàng boo xam dina tax boo ci jógee nga mën a réaliser sa objectif moo ëpp solo parce que niñ koy waxee xam-xam du objectif waaye moyen la boo xam ne da nga koy utiliser pour am sa objectif xam naa ni nag wax ji dafa làmboo waale loolu lépp ku ko dégg nag te dégg ko ci saahir rek da ngay jàpp ni dafa bëgg a wayafal jàng wala xam-xam déedéet waaye daf laa bëgg a wax importance su jàng bu fekkee ni da nga ko jël boole ci liggéeyal Serigne Touba wala nga utiliser li nga xam ngir liggéeyal ci Serigne Touba loolu mooy niveau bi gën a kawe kon ni nga ko waxee sëñ Dame Doumbé macha allah am na solo lool tabaarakalla